wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat. tu Sëriñ Habibu mi mu àndal di sunu jëwriñ ak mboolem tu waa Touba Ca Kanam ñi teew ak ñi teewut di la siyaare ñëw ngir feddle sunu pas-pas ak sunu jaayante ak sëriñ bi feddle sunu laxasaay fas yéene ànd ak yow liggéeyu sëriñ Touba bii mu ci doon dox ba agsi fii ñu baaxoo bu at mi jeexee bala noo tàmbaliwaat li ñuy defaat ci at mi nu dikkaat gaawal la li nga xam ne moom lañ weesu ak fi ñu toll gaawal la li nga xam ne fi lañ jëm li ci jiitu nag cant boo xam ne mbooloo mépp maasi tañ di la ko sant ngir taxaw ak yëg ak itte ak bàyyi xel goo bàyyi xel liggéeyu Touba Ca Kanam ak waa Touba Ca Kanam di lay seeral sunu cant yi ci sëriñ Habib mii di sunu jëwiñ ànd ak nun liggéey bi ànd lu rafet di sunu kilifa te man nu sëkk kilifa tey doxee ak nun mbooloo mi doxee lu rafet wàccee boppam ba gën a woyof ñëpp doon ab taalibe ci ñun biir taalibe yi doon ko xàmmee jukkoom ji rafet ak xolam bu set man na sëkk njiit ñu sàkku yi nga ñaanalal nu ko moom itam suñu borom yàggal ko fi te yàggal na nun ñëpp ci ginnaawam bakki Sëriñ Tuubaa mbooloo mi ma àndalit ma lay seeral na leen ne la ñoom ñëpp ay borom pëstéef lañ ay borom itte lañ ñu ci bari ci ñoom dañoo yoroon ay liggéey ñu ci bari ay commerçant lañ yori place ci dëkk bi waaye seeni place xebatuñu fa dara ñeneen na fa nekk leen fa ngir liggéeyu Touba Ca Kanam bàyyi nañ seen lépp guddeeg bëccëg bu ma ci tuddee Abdou Fatah Guèye mi nga xam ne moo ciy jëwiñ ci loolu dana mën a yóbbaale ci des waaye ñoom ñëpp noonu la ñi ma tudd ak ñi ma tudd ñii ma nuyoole ñu nekk bitim réew noonu lañ demee ñoom it fañ nekk liggéey bi dong moo leen gën a itteel ci seen ittey bopp kon loolu it maa ngi la koy seeral li sàkk nga ñaanal leen ñoom itam kenn ku ne lay ak bëggam saa borom defal ko waa Touba Ca Kanam. noo ngi lay nuyu bu baax sëriñ bi te di la ziyaare di feddli sunu jaayanteeg sëriñ Touba di ñaan suñu borom yàggal la fi lool te wéral la dëgëral la kattanal la ci barke borom Touba di sant kilifa yi nga xam ne ñoom la ñu àndal jiital ci sëriñ Abibu kaddu yi nga xam ne moom la sëñ Abdoulaye yëkkati ci sëñ Abibu rek sant sëñ Abdoulaye mi ñu àndal ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ñu seqal liggéey bi noonu mu ko waxee ni ñu ko baaxoo defee Touba Ca Kanam mi ngi ci juróomi at ba mu tàmbaleeg léegi li Touba Ca Kanam jot a dajale ci juróomi at yii toll na ci juróom benn milliard ak juróom ñetti téeméeri million juróom benn milliards yi duggaat na ci dëkk bi li nga xam ne nag moom lañ ci jot a def daaw dañ koy tàmbalee ci wàllum njàng ak lu aju ci xam-xam bâtiment bee nga xam ne naaloon nañ ko ca université ba yàlla dogal na peinture nañ première couche bi lal nañ peinture bu njëkk bi karo yi teg nañ ko fi mu ne nii ña ngay monter palanteer ya ak buntu ya daaray alxuraan yi nga xam ne tamit naka jekk daanañ ànd ak ñoom ci liggéey bi fi mu ne nii toll nañ ci luy tolloog téeméeri daara ak juróom benn fukk yoo xam ne lañ gën a yittewoo ci ay mbaar yu donga ya jàngee wala ay wanak wala ay néeg ña ngi cee jàppalanteeg ñoom daaw def nañ ci juróom benn fukk ren ji amaan nañ ci naalu juróom benn fukki daara am na ñeenti daara yu ñuy wooyee daaray tànneef yoo xam ne Touba Ca Kanam ko bëgg a taxawal nga xam ne ñooy fay sëñ ba fay jàngale def ko ci yenn gox yu fasanti ko benn ba noppi na ba warees na koo daloo sëriñ daara yi nga xam ne ñooy jàngale ci daara yi tamit daanañ jàppalanteeg ñoom ci dawra takwiniya boo xam ne dañ ciy dolli koo xam-xam bu jëm ci wàllu tajwid xam-xam bu jëm ci turuxu tahfiz anam gi ñuy jàngalee wala xam-xam bu jëm ci idaara te mooy ni ñu yore daara loolu jot nañ cee tàggat ñeent téeméeri sëriñ daara ak ñeent fukk ren ji amaan nañ ci naalu téeméeri sëriñ daara ba tey lu jëm ci dimbalanteeg daara alxuraan yi am na lu ñuy wooyee ndabul daara te mooy fàggu ay ndab teg ko gépp kër goo xam ne am na yéene saa su toggee añ wala reer wala ndekki mu tibb cee jox daara ja ko gën a dendal loolu tamit liggéey boobu tàmbali nañ ko ba fi mu ne ñu ngi ciy dox ñu wut camion boo xam ne nag bépp daara joo xam ne foos ba daa fees day joxe ñaari junni rek ñu waaye falal ko ngir gasoil ba bu ko defee oto ba dem fa wiideel ko foosam li ci toppaat mooy lu jëm ci wàllu këruk asaka yi nga xam ne joxe woon nga ci ndigal ñu àndoon ko ak Serigne Saliou moom Serigne Mourtada ak Serigne Mbacke Abdourahmane liggéey boobu taxaw na ba ma ngay dox fi mu ne ña nga ca soññee ak yaatal ya ak jàngalee ka leeral lépp lu jëm ci wàllu asaka bu dee lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram ñeenti bëri bu fajukaay yi nga xam ne moom la njëkkoon a naal yooyu moom noppi na ba fi mu ne ña ngi cay faju am na yeneen ñaar yoo xam ne benn baa ngi ndaam Daaru Alimul Xabir beneen baa ngi Touba Njaareem yooyu moom daanaka mi ngi waaj a noppi ren jii bu ci yàlla andee am na yeneen ñeent yu yees yoo xam ne naal nañ ko benn bi Aliya lay doon beneen bi Gédé lay doon
beneen bi Mariana 6 lay doon beneen bi Sam lay doon bu ci yàlla àndee. lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram ba tey am na luy tolloog 1,0 million yoo xam ne waajal nañ ko ngir jàppalante ci bërëbu fajukaay yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi. lu jëm ci wàllu defarum yoon yi am na ay gox yoo xam ne defaroon nañ yoon ya fa jëm waaye nag dafay fekk ne bu ndox taawee foofa ndox ma léeg-léeg duñu am fuñ ko jëmee ñu xalaat ne nañ fa def lu mel ne ay teen yoo xam ne fàggu nañ ci lu tolloog téeméer ñaar fukk ak juróom-ñetti teen yoo xam ne benn bu nekk lu mat juróom-ñaar fukki mètre cube bi ndox lay jël bu tawee ndox ma foofa lay dugg ngir wàññi coono yi taataayee am foofa. bu ko defee lu mel ne yoonu Ndaamaatu wa fi ñuy wax virage gar bu ndaw ba romb hôpitalu Ndaamaatu diggante boobu moom at yi yëpp yoon wa daa yàq woon moom it bokk na ci naal yi am na ci diggante boo xam ne moom béton lañ koy def la ca topp nag waa AGEROUTE ñoo koy defar ndax ñëw nañ fi ba ñu waxtaan ak ñoom ba ñoom loolu jubu leen bañ ne dana am wet goo xam ne ñoom danañ ko ca jàppe la ca toppaat mooy yoonu Tindodi amoon naw yoon waaye yoon wa dafa xawoon a yàqu ab rang-rang la woon rang-rang boobu am nañ yéene yeesalaat ko natt nañ ko ba xayma ko ba noppi xëy na nag mën naa am bu yàlla defee tawféex doole ji àgg ci ñu mën koo ñuulal ñu faf ko ñuulal waaye bu ci àggul ñu defaraat rang-rang ba dem baag dikk ba gën a mën a jàppandi. lu jëm ci wàllu njëmbatum garab am na liggéey bi moom Mbàkke yaa ko daloo woon garab gi ci njëkkoon yaa ko jëmbatoon léegi foofu la toll mooy ci diggante Mbàkke ak Touba. taxawal nañ tamit ab pépinière boo xam ne ci la ñuy jëmbat garab yi fi mu ne nii luy tolloog 20 junni garab ak ñaar magaca yoo xam ne taxaw na ba noppi. ko defee lu jëm ci wàllu mbalit tamit bëgg nañ cee jàppalante ak soxna yi lu jëm ci wàllu leeru dëkk bi moom tamit luy tolloog 10 junni lamp jotagun nañ koo monté mooy lamp yi jëm ci leeru dëkk bi. lampi corniche boobu nga ñu joxoon digal tamit moo féete noonu ci kaw moom defar nañ ko ba noppi. ba tey lu jëm ci nawetu daaw ginnaaw bi ndox mi duggee ci ay kër yu bari te nga yëkkati woon ci 1,0 million joxoon ko Touba ca kanam fàgg woon nañ ay moto pompe ak ay auto vidange ba luy tolloog daanaka lu ëpp 2 téeméeri kër ak ay mbedd ak yenn gox goxaan yu baree bari ndox ma génne woon nañ ko. teewut nag ginnaaw bi Touba ca kanam génne waat na juróom fukki million séddale ko luy tolloog juróomi téeméeri kër gu ne ñu jox la 20 junni ngir dimbalee ko ginnaaw ba ndox ma génnee ba noppi. lu jëm ci wàllu dimbalanteeg ñu néew doole ci social te sëñ Mourtala sëñ Abdou Fatah jiite ko moom tamit ren ji def nañ ci luy tolloog 2 téeméeri million ak fukk. ba tey lu jëm ci yi nga xam ne day bàyyikoo ci bitim réew mbokki Touba ca kanam ya fa féete ñaare dañ ciy faral di jàpp ren ji indi nañ 3 camions yoo xam ne moom lañ jox waa sapeur pompier ak benn ambulance. lali hôpital yooyu tamit bokk na ci li ñuy joxe ñoom it seenu njàmbaar tax na ba liggéeyu ren bi lu man 3 téeméeri million ak juróom fukk dugal nañ ko ci koppari Touba ca kanam ñoom waa bitim réew. wàllu ndoxum naan Touba ca kanam fàggu na 4 camions ndox yoo xam ne bërëb yi nga xam ne léeg-léeg day manqué ndox yooyu dañ fay yóbbu ndox di ko fa maye. am na luy toll juróom benn quartier yoo xam ne tamit yóbbu woon nañ fa ndox amaan nañ naalu bi yeneen 10 quartier yoo xam ne war naa am ndox ren. bu ko defee soxna yi nga xam ne yàlla dogal na ñoo gën a jàmbaare ci liggéeyu Touba ca kanam bi fas yéene nañ leen a jàppale ci wàllu xam-xam ngir métier yi nga xam ne métier yi soxna la te ñu mën koo liggéeyee jàppale leen ci tàggat leen ci wàllu xam-xam ba buñ ca jógee mën a demal seen bopp ci wàllu yëngu-yëngu yi nga xam ne moo jëm ci wàllu defarum cere ak defar ay ak yeneen yu ko nuru yàlla dogal na tamit ci wàllu yëngu-yëngu ngir dëkk bi am xëy yokk fi fàggu nañ luy tollu juróom-ñeenti hectare fële ci boori Daaru Rahman ngir fas yéene faa tàmbali mbayum dër tey jàpp ndal lu lépp lu jëm ci wàllu lekk bu ko defee tamit Touba ca kanam fàggu woon na suuf soo xam ne da ko bëgg a def makkaanum boppam ba ren jii bu ci yàllaandee bëgg nañoo tàmbali liggéey ba bu ko defee mu doon makkaanum Touba ca kanam kon loolu mooy kaddu yi nga xam ne moom lañ doon yëkkati ci ndigalul kilifa yi di sant bu baax a baax Mbàkke jërë ngeen jëf. gannaaw ba nag sante suñu borom sant sëriñ bi noo ngi leen di sant ci taxawaay bu rëy bii taxawaay bi fi ñu ko tàmbalee ba mu agsi amul benn taxawaay boo xam ne mën na koo gën a ëpp njëriñ kon dégg naa kaddu yi ci Fata man daf noo woon li ngeen weesu ci liggéey bi mu yéeme lool te rëy kon loolu moom alhamdulilah rabbil alamin kañ leen dong laa ci mën a teg ndax seen liggéey bii kat du liggéey caaxaan yoon yóbbu ko caaxaan taxawulu ko caaxaan doxalu ko waaye positif moom amul lu mënut sëñ Tuba léppam lenn la muy borom léppam lenn la muy borom buñ ko gisee buñ ko noppee gis ci borom rek la nekk ak yonent bi mu ko joxoñ jox ko ca ndigal amatul beneen leneen lu muy def ci loolu rek la nekkoon kon nag alhamdulilahi rabbil alamin ci loolu la nekkoon ba tawfeex mu jógoo sunu borom booleel tax mu wëgg mbooloo moo xam ne caaxaan taxu leen a jóg dañoo won gan fàtte seen bopp maanaam
maanaam dañoo daane seen bopp dañoo rootal seen bopp ci li seen kanam muy adduna jóg nag bëgg a tegu ci yoon wu leen mën a musal ba àjjana alhamdulilahi rabbil alamin kon moo jur mbooloo mi li mu jur bari na waaye loolu mbooloo mi kon ca loolu la judd kon nag caaxaan doxalu ko lenn dong nga ko mën a doxal muy pëstéef akuk dogu akuk dëggu bañ a gis dara nag bu dëggu ngeen ci jaayanteeg Sëriñ Tuubaa fas ne ko liggéeyal ci dëkk bi loola na wér rek na loola wér rek fu mu toll nay gën a wér bu loolu amee doxe mi day gën a yomb te lu ma am yéene naa leen ko sañ bi muy doy sëkk di tawfeex it ci xalaat ji indi mbooloo mi sañ bi muy tawfeex la ci muy sëtu Sëriñ Tuubaa fa tabarakallahu mën a ànd ak yéen ndax man mënut a ñàkk ndax ñu mbokk bari na ñu mbokk sëñ bi te lii mu mën mënuñu ko loolu kan cëram la kon nag nun mbooloo min maa ngi yéen noo ko bokkoon nan wéy rek nag nan wéy rek bu nu dara nag gàllankoor nan xam ne nag gàllankoor yi moom bari na mi ngi suñu wet fo ne mag nu ko fay jaar waaye nan wéy nag rek ci kaw nag nu dëggu te dogu dafa séene wéy nag fa séene wéy rek nag loolu ñun ñëpp ko bokk da ngeen wax bi ñun ñëpp ñu kuy murit rek foo mën a nekk noo bokk di murit kon na kay ginnaaw ñaari téeméer man waxoon naa leen ne lu kenn di def rek man taa ci def juróom-ñeent loolu laa tàmbale woon ak ñoom juróom-ñeent saadix ñoo xam ne amul bëgg nañ ko teemuñu ko maa leen defal seen cër loolu léegi yokk naa ko ba téeméer laay def téeméer mu risaala moom maa leen defaale na ko jëpp dégg ba mo yëpp nañ ko dégg benn bu ne rek na fexe fi ñaari téeméer foo mën a nekk man sama wàllu bopp maa ngi seereel jëm yii ma àndal man amuloo naq ci ñoom ndax xam naa suñu toile yi bëgg suñu toile ko xas bëgg bàkke gisuma si kooku wajalilaayi maskani tubabat misras mi abijaayi xayri man abat